nous avons célébré le 8 mars, mais autrement. Parce que d'habitude, les femmes venaient chanter, danser, parler folkloriquement et repartir. Mais cette année-ci, on a préféré de le célébrer, bien vrai, célébrer, mais autrement. De faire des exposés, de sortir des thèmes et de leur conscientiser, et de leur montrer que la femme doit travailler, la femme ne doit pas faire partie de celle qui attend, elle doit sortir de ses propres moyens, aller travailler. Nous, les femmes de Nguékhokh, nous avons beaucoup de difficultés, en particulier en ce qui concerne les industries. Nguékhokh n'a pas d'industrie. Nguékhokh n'a pas d'industrie. Toutes les femmes se réveillent à 6 h du matin, elles partent à Somone, à Ngaparou, à Saly, à Mbour, à Dakar pour aller travailler là-bas. Si on avait ici des industries, on pouvait rester ici dans notre localité et travailler. Mais aujourd'hui, à Nguékhokh, sur 100 femmes, il n'y a que 20 qui restent à Nguékhokh. Toutes les 80 autres, elles sortent de Nguékhokh pour aller chercher ailleurs et abandonner leurs enfants ici, leur maison, leur mari, pour aller chercher de quoi survivre et subvenir à leurs besoins. On a fait Gox Yu Bess Anta, c'est parce que nous marchons, nous faisons avec les mentalités de Cheikh Anta Diop. Ce qu'il voulait pour la population sénégalaise, ce qu'il voulait pour le Sénégal et pour les Africains. En général, nous sommes venus, M. Ahmed Diallo et l'ensemble de son groupe de Gox Yu Bess Anta, parce qu'il est le coordonnateur national de Gox Yu Bess Anta. Donc ici à Nguékhokh, il est venu, il nous a dit de travailler dans ce lancer et de travailler avec les idéologies de Cheikh Anta Diop. C'est ce qui a fait qu'on a baptisé Gox Yu Bess Anta. Et les perspectives, c'est beaucoup, on en a beaucoup. Parce que nous voulons travailler, il y a les élections qui viennent et nous avons beaucoup d'activités à faire et qui vont venir, Inch'Allah. C'est juste de demander à tous les jeunes et à toutes les femmes de sortir, d'aller s'inscrire massivement et aussi de sortir voter. Si on s'inscrit et on ne sort pas voter, c'est inutile. Donc nous, ce que nous demandons, c'est juste que la jeunesse soit beaucoup plus responsable et consciente de leur mission. Quand une femme veut accoucher ou bien il a des problèmes, on appelle un taxi. De Nguékhokh à Mbour, ça peut créer, tu peux avoir tous les problèmes du monde. Parce que parfois, à Mbour, il y a un embouteillage. Il y a des embouteillages là-bas. Donc, nous avons besoin d'ambulances, mais nous n'en avons pas. Mais tout ce que je ne vois pas à l'œil nu, je ne peux pas affirmer. Nous sommes venus pour célébrer le 8 mars. Célébrer la femme en tant que telle. Mais nous sommes anam. ndax bu njëkk dañu daan wax 8 mars ñu ñëw di tëgg di feccoo kontaan otesu dem tey nag dañu ñëw ci biir tëgg bi dëgg la fecc bi dëgg la ñu joindre l'utile à l'agréable defaale ab benn thème defaale exposé defaale atelier waxtaan suñu biir kenn ku nekk wax fi nga tolloon bi ngay xam Amet ak fi nga agsi bi ngay xam Amet ndax lii yëpp aussi moom la moom moo ñu pousse booster ñu financer ñu jàppale ñu donc il faut ñu def bilan loo gis su ne dafa am bilan tey ñun dañoo dajaloo woon ñëwuñu woon rek pour fecc ak way mais dañoo dajaloo woon aussi pour defaale suñ bilan xam fiñ commencé ak fiñ agsi ak fiñ bëgg a dem tamit looloo tax tamit ñu woote woon bés bi. jafe-jafe jigéenu Nguékhokh bari na liggéey amut ci dëkk bi koo fi gis Nguékhokh mooy dëkk boo xam ñëppay jaay amuñu marché suñ marché bi xat na tilim na metti na torop marché bi metti na mbaar yi bu tawee nawet ngay xam ne marché Nguékhokh metti na ba pare dëkk bi amul industrie amul usine amul dara loo xamante ne nii nit mën na xëy rek jël saagam wala bind CVM dem déposer ko fa bu weesoo ay defar eau de javel wala jaay wala te loo sax li tax ñu def ko léegi Amet moo ñu conscientiser moo ñëw nañu politique du tàccoog fecc rek ak dajaloo di natt il faut arrêter ça ngeen ñëw ma ñu defal leen ay formation ngeen di def ay eau de javel di defar ay saabu di ko jaayante seen biir ba tey jii ñu bëri mën nañ lu bëree ba ñuy génn feneen ñu ñuy woo ñuy former ñeneen te loolu c'est grâce à lui. dëkk bi amul ambulance amul ndox amuñu ambulance moom moo tax képp ku ñu war a césarienne wala nga ëmb ba 10 sa fit bi sa digg bopp lay nekk
ndax da ngay war a dem accoucher ji ñu jëlal la taxi nga topp Dodani Kalando topp Dodani ba Grand Mbour wala nga topp Dodani ba clinique am na ñoo xam ne ci biir taxi bi la ñuy amee doom dëkk bu toll ni Ngexoox ak li fi nekk ci ay habitants mënuñu am sax 2 ambulances mënuñu am sax ñeenti ambulances yi ñu mën a couvrir doy na waar ci dëkk buñ ne parti au pouvoir moo ko yore metti na torop ci ñun xamuñu ambulance ñëw na xamuñ ndax ñëwul publier wuñ ñu ko yëguñ ñu ko ñëwut gisaguñ ko mu gaare ci benn buntu hôpital duñ ne nag amul parce que gisaguñ ko te duñu affirmer wu ci loo xam ni wóoruñu en tout cas daal ñun li ñu mën a constater à l'œil nu mooy 1 ak 2 yëpp gisuñ fa ambulance. waaw bindu bi ñu ngi ci mais buñ sañoon nit ñi gën ci farlu gën ci taxaw gën ci jàpp surtout jigéen ñi ak xale yi jeunesse bi parce que da ngay gis ko bindu ba pare jour vote jot mu nelaw ba 1 heure ñëw bëgg a rang loolu aussi doxalul réew mi. foog jigéen ñi ak xale yi gën a farlu ci vote ba pare bañ a nangu bàyyi ba jour vote ñu lay may 10 000 pour nga voteel diw nit da ngay gëm sa bopp tey ki nga gàddu sa carte waaxu ne diw laay voteel bu la ko kenn changé loo demal nga voteel ko parce que am na loo xam nit ki moo ko moomal boppam kenn waru koo jënd ci moom voilà.